Je voudrais commencer par présenter les sincères condoléances du président de la République, son Excellence Bassirou Diomaye Faye, du Premier ministre et de tout le gouvernement de l'État du Sénégal, aux familles éplorées, mais aussi apporter toute notre compassion aux blessés, graves comme légers. Nous remercions le gouverneur et toutes les équipes ici présentes pour la diligence, pour les efforts réunis qui ont permis en tout cas de sauver le maximum de vies possibles. Et nous avons constaté l'état du bus. Effectivement, nous avons reçu l'information, en tout cas les détails, les causes en quelque sorte de l'accident. Ce que nous continuons toujours à déplorer malheureusement, les surcharges, l'état des bus, l'état des pneus, la vitesse, l'excès de vitesse, entre autres, le comportement des chauffeurs. Parce que plus de 90% des accidents sont d'ordre comportemental. Pratiquement, c'est humain, c'est le facteur humain. Ce qui veut dire qu'il y a beaucoup de choses à faire, beaucoup d'efforts à faire. Nous allons travailler, nous sommes venus déjà avec un projet très clair là-dessus. Mais nous allons travailler de manière rapide et accélérée sur la diversification des centres de contrôle technique modernes au niveau au moins des 8 pôles régionaux, ensuite peut-être des 14 régions. Cela nous permettra d'avoir des visites beaucoup plus strictes, non bâclées, et peut-être revoir la périodicité des visites. Ensuite, nous allons accélérer le processus de la digitalisation intégrale d'obtention des titres, à savoir les permis, les cartes grises, entre autres. Les services sont en train de travailler dessus, c'est très avancé. Le permis à points aussi, le nouveau code de la route, entre autres, la limitation des vitesses des camions, des autobus, et aussi un projet qui nous tient à cœur et nous allons le réaliser. Donc nous allons dans les plus brefs délais nous réunir avec tous les acteurs concernés. On avait déjà planifié la rencontre avec les partenaires sociaux, les syndicats et autres pour la semaine prochaine. C'était déjà calé avec nos équipes. Et là, nous allons accélérer pour en tout cas trouver rapidement des solutions pérennes, encore une fois, et non conjoncturelles. Et c'est dans ce cadre que nous appelons davantage, particulièrement aux chauffeurs, mais aussi surtout aux propriétaires des bus ou bien tout simplement des véhicules de transport, particulièrement interurbains, de réfléchir, en tout cas, à tout le temps, tout moment, sur les mesures nécessaires et idoines à prendre pour préserver la vie des Sénégalais. On ne peut pas continuer à enregistrer, à tuer des Sénégalais comme des mouches. Parce que tout simplement, on est à la quête effrénée du gain facile, qu'on peut se permettre de surcharger les bus en marchandises, en personnel, et de ne pas avoir le traitement qu'il faut pour le personnel, les chauffeurs et autres. Et à chaque fois, ça nous mène vers des fléaux, vers des accidents, vers des pertes de vie humaine qu'on ne peut plus en tout cas dénombrer. Et ça, pour nous, ça doit cesser. Donc, c'est un appel à un sursaut patriotique de citoyenneté pour, encore une fois, régulariser le secteur du transport. Et nous allons le faire avec tous les acteurs, mais nous allons mettre terme à ce fléau, Inch'Allah Rabbi. Donc encore une fois, au nom de son Excellence, Monsieur le Président de la République, de son Premier ministre,
et de tout le gouvernement. Le ministre de la Santé était sur le point de venir, mais comme il doit voyager demain, il a envoyé son secrétaire général, le directeur national de la Santé. Nous sommes venus aussi avec notre secrétaire général, donc il y a toute une délégation qui sont venus apporter en tout cas notre soutien aux victimes. Nous allons aller visiter les différents hôpitaux pour voir l'état de santé des victimes. Mais au retour aussi, nous allons rendre compte fièrement au président de la République et au gouvernement. Ensuite, nous allons nous lancer rapidement sur les solutions que nous venons de préciter. Li wax rek mooy dañu fi ñëw tey ci ndigalul président de la République ak premier ministre ndax bi ñuy waaj a commencé benn séance de travail ak premier ministre ci la ñu yegg xibaar bi sànq ci guddi gi ñu jox ñu ndigal ne nañu wàcc dem fa ci nu mu gën a gaawee ñu waroon fi ànd ak ministre de la santé waaye comme dafa war a voyager demain forcé na sax pour ñëw ñu ne ko na toog dem ci voyage bi ñun ñi ñëw mu yabal secrétaire général am yabal directeur national am waaye tamit woo tous ces services ñu jël toutes les mesures nécessaires moo tax lu mat presque 13 ambulances nekkoon fi doon def le nécessaire waaye tamit gouverneur ak sapeur pompier gendarmerie toutes les équipes yi fi nekk def nañu liggéey bu mucc ayib ngir sauver bakkan yu bëree bëri te loolu encore une fois dañ leen ci jaajëfal di leen ci gën a ñaax waaye tamit di leen masaw ndax yombul li am solo rek mooy ñu xam ni lii dafa war a dakk te lii ngir mu dakk am na taxawaay boo xamante ne ni état daf ko ci war a taxaw bu dëgër nag taxaw bu dëgër ngir mu dakk ndax mën na nekk ndax expérimenté nañ ko gis nañu ko mu nekk nañ ci ay société am ay services de transport di def lu mat 6500 voyages par année 0 accident ça veut dire que mën na nekk parce que dañuy def contrôle périodique des véhicules technique poussé contrôle visuel tous les jours doo bàyyi dara da ngay veiller ci formation chauffeurs yi ci seen temps de travail ci management fatigue bi ak yu ni mel waaye tamit da ngay strict ci respect code de la route bi boo ko defee di nga am résultat ba tax na ci ndigalu président de la République ak son gouvernement jiital ci premier ministre dinañu gën a baral solution yi nga xam ne ñi ngi nekk di ci liggéey mooy fexe ba centre de contrôle technique yi ñu mën koo wesaare ci biir dëkk bi te mu doon yu mucc ayib nga xam ne dinañu mën a assurer de manière continue contrôle véhicule yi vérification yi ci war su jaree yu auto transport yu ni mel ñu koy vérifier tous les 3 mois dinañ ko def tous les 6 mois dinañ ko def li ëpp solo mooy sauver bakkanu doomu aadama yi waaye dinañu fexe ba lu jëm ci permis yi ci carte grise yeeg visite technique yi ñu digitaliser ko intégralement ngir xeex guerre biñ ciy dégg ngir xeex lépp loo xamante ne ni dina tax nit man koo am te waru koo am parce que tamit mbir yi dañ koy wax mu leer waaye dinañu fexe ba yenn véhicule de transport yi ñu procéder à ce qu'on appelle la limitation de vitesse ñu installé ko ci mu leer dinañu fexe ba chauffeurs yi ni ñu surcharger seen tableau de bord yi gadget yu ne ñu def ci dinañ ko interdire te dinañ ci génn note bu ko defee ñi nga xam ne ñoo yor contrôle routier bàyyi ci xel parce que nga surcharger sa kanamu oto ba daanaka porox ndoll ngay am pour gis yoon bi ngay jaar kenn xamut lu mu doon dinañu fexe tamit ba contrôle routier bi ñu gën leen a jox ay moyens jox leen ci xarala yu yees yi digitaliser ko waxtaan nañ ci ak ministre de l'intérieur te lu ñuy def lu gaaw lay doon ba nga xamante ne ni incha allah dinañ gën a mën a def seen liggéey ni mu waree ba koo xamante ne ni amul sañ-sañu daw du daw waaye lu jëm ci wàllum surcharge bi il faut ñu gën a taral
yëf yi parce que nag ak tayef la ndax oto bi li ñu wax ne moo ci nekk lépp pneu yi bu beesoon sax mën naa toj parce que dañ ko dimensionné donc loolu tamit foog ñu gën ci farlu gën ci en tout cas liggéey ngir mu dakk accident yi am yi ci bëri te métti lan lañ lay njëkk a wax surcharge wala pneu bu toj ak yu ni mel ñun nag dañu fas yéene waxtaan ak mboolem ñi nga xam ne ñoo seq transport bi ndax yàlla dogal na tey la ma samay équipe soumettre planning bi nga xam ne ci la ñu waroon a rencontrer ñii nga xam ne ñooy centrale syndicale yeeg yu ni mel à partir de la semaine prochaine comme lii am na nag dinañ gën a baral yëf yi ngir mën a waxtaan ak ñoom ci ay solution yu dëgër këcc nag moo xam permis à point bi moo xam lépp lu jëm ci wàllu visite technique yi moo xam lépp lu jëm ci wàllu renouvellement parc automobile bi dinañ ci waxtaan dinañ ci def liggéey bi ci war incha allahu rabbi ndax nag mënatuñoo continuer di compter ay bakkan yu rot ci ay accident chaque jour boo tëddee booy liggéey foo mën di nekk antise boobu ngay am di xalaat ndax duñ la woo ndax accident ngi fële ak yu ni mel loolu incha allahu rabbi dinañ ci bay suñu waar suñu jógee fii dinañu dem seet ñi nga xamante ne ni dañ ci jëlee ay gaañu moo xam ci Koungheul moo xam ci Kaffrine incha allah